waaw salaamaaleykum mbokki julit ñi mbokki talibé yi waaw nañ profito ci période confinement bi yok suñu xam xam ci suñu digënté ak suñu borom yok suñu xam xam ci diiné ndax am nañ jottu jang bu baaxa baaxa baax am nañ jottu gëssu itam ndax ñu bëré bëri ñi ngi ñaam jottu sax né bo sétlo jangoro ji da melni pexé yi na saxal diiné na saxal pass pass mi ngi ci biir waaw même bu ci pexé nekulit ku xol jangoro ji ni mi doxé ak limu dogal ci réew mi ndax mën na né amna dogal yu bari yuñ fi jël yo xamné jangoro ci képp tax ku ci sagan nak dajé ya nga daan jëlé pass pass lu melni dajé aljuma imam daan def khutba gëmënté jaamu sa borom jëlé fa yek yek jëlé fa pass pass jëlé fa nangam ak nangam rawati na daayira yi nga xamné ca nga daan jangé lu bari di ci jëlé pass pass itam dajé jafé wayé nak même bu dajé amul war nañu mëna fexé ba dajé di am ci biir kër gi té moy gëssu war alqur'anul karim gëssu war jangalem yoonenti bi gëssu war jangalem mag ñu bax ni ba nga xamné bu jangoro bi jéxé yi dañ ci mëna jëlé pass pass bo xamné bu dé dafa am pexé yu lal woon ci ginnaw jangoro ji ngir yo ñoxal pass pass ci diiné délo ñu ginnaw ci suñu l'islam su boba dañ échoué wa échoué bo xamné foko natu wessu nako la ca déssatit moy ku xol jangoro ji wax dëgg yalla bari na lu yalla bëggoon ci jamono lool denko ay yonentam waxo ci alquran ta xeyna nit ñi degguñu ko ci dajé guddi di tiaxan dajé guddi di fo dajé lo di nekk ci lu yalla gëremul way fi na da melni ragala jëlé jangoro ci dajé yoyu tax na ñu bari bari gattal ñu ci loola waaye gis nga ñaka dajé téewul pass passu dajé yoyu ak pass passu moy yalla yoyu ak pass passu tiaxan yoyu nekk ci yow ba légui manam fi ne corona bu ñëgon na jeex na rek yoyu daal di départ lamuy tektale rek moy la la ko daan def lo mi ngi ci yow te bu fekke tuup delu ci yalla amna xamne kat lu yalla téré mom won ko ginnaw mo ca gën kenn ku nekk dafa wara profito ci jamono ji xamne lam daan def ragalul jangoro waye de la ragal ragalun jangoro de lañ ragal daño yaakaane ku jangoro ji dal mën nga ñak sa bakkan te ki raye du jangoro ji yalla ray jangoro ji mën na fe jaar ba jall kum wara ray dana la ray kum warta ray mënu ci yow dara kum fi baye yidde ngi ñew innal mawt alladhi tafirun minhu fi muraqikum yalla ne de mi ngent daw da ngeen di dajje ak mom ku ragala corona ragala jabet ragala cancer du jëmmi sax ragal gi jangoro ji waye ragala de kep la ak ragal choono ragal fitna yalla neena nak bu fekke bëgg a dund dund gu tey neena gëmal yalla tey jëf lu baax kep ku gëm yalla tey jëf lu baax koku xolam day fiix adina xolam day fiix alakhirah kon luñ mën ci jamono ji ci tuup ci delu ci suñu borom wétal suñu borom gëssu suñu borom fexé ba sax ci am jangaleem sax ci lim ñu saxlo taxam na fa la tawfiix nek luñ ko def doy ma ngi ci soñu sama bokk bu baax di ci soñu bëpp mbokk talibé ñu xamné loolu moy li ñu war bi fi mbass nekké moy li ñu war bu fi mbass nekkul ndax jaam mom bu dëppé ak boromam wacc la waye jaam bu wuté ak boromam boye ba mu tit boye ba mu jaq jangoro ji tejna baar yu bari tejna tiaxanu kay yu bari tejna moy kay yalla yu bari tejna dajé tiaxan yu bare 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 waye nak ñam ta daan téré ñafa daan dem teju giñ teju tay yalla leen yedd yalla leen yar ba bës bu jangoro ji jéxé yi xana barabu tiaxan yoy da nañ fa rusa tegati sen tank waye gis nga taxar nañu tej ay jakké téré daayira nangam ak nangam ak nangam ñanga xamni ñoo daan dem ci jakka jak juma ja dem ci daayira nañ fexé ba buñ toggé ci biir kër yi lañ daan wuti ci jakka yi mën nañ ko amé ci kër yi yalla mi ndon fekk ci jakk ji mi ngi ci kër gi yalla mi ndon jaamu ci jakk ji mi ngi ci kër gi te bu nganta amé mën nañ ko jaamu ci biir kër gi bu wër mu nangul ñuko itam kon nak bu ci pexé nekké wala jangoro ji mëna galankor pass pass mëna yo ñoxal pass pass woyofal ko nañ fexé ba wax dëgg yalla jangoro ji nekk yeddangé nekk lo xamné daf ñuy gëna xirtal gën ñoo nekk ci jeex tak ci suñu borom fexé delu ci suñu borom té ñaan ko itam mom miñu ko nato yalla nako téggi ndax mo ci mën dara té bu ko bëggé du fanan innama amruhu iza arada shay'an an yaquluhu kun fayakun rek kon dal nañ raxasu naam waaw nan watandiku naam ku ci am masque takal ku ci am gel hydroalcoolique jëfëndiko waye nak wakkelu ci yalla té xamné moy ki musulé yalla nañ ci yalla musal musal ci suñu njabot musal ñu ci ñun ñepp mbokki julité mbokk talibé biir réew bi ci réew ñepp mu musal leen ci waye nak yalla nañ yalla saxal ci lim gëreem buñ wété lu ko ndax dé mom yag yag dajé rek té boy dajé ak mom na yalla fekk nga sax ci lu yalla gëreem li daal lañ néwon nañ ko barké lo ci mbirum jangoro ji
ñaan suñu borom teggul ñu natt bi ci barke yonent bi barke alcorane barke sun tuba barke cheikh moussa assalamu alaykum wa rahmatullah.